waaw ginnaaw loolu mooy garabu daqaar gi ñu yor ko nii xas maa ngi nii waaye ban bi nag moom moo nekk si pour bi mooy lii ñu gis ñu yor nii léegi lan nga ñu mën a wax si daqaar gi maanaam daqaar gi lu fi sëñ bi bàyyi woon dama leen di wax ba tey ne ki fi limu lamuy lafa lum fa loolee lafa loolee la fay kon nag lii ku ko fi gis ku nekk na nga mel na ni gis nga lu fi sëñ bi seetaanoon te yaakaar naa sëñ Tuubaa fam nekk ba ni mu fi jógee lu fa motta seetaan du ko seetaan kon nag ñun képp lu waay di seetaan lu nekk seetaanal li fi sëñ bi doon seetaan te di ci fas loo bëgg waaw altu bi ci wetu Daaru Marnaan dafa am benn saxaar gu fi jaaroon fiir piccum sëñ Abdourahmane miñ daan wax baax bi mu ko fiiree sëñ bi dal di ne lu def lii ñu ne saxaar gee mu ne waaye bu fi ñëwatee na fi taxawaay loolee taxoon altu Daaru Marnaan ci gigis gee am yàgguta daanu bu fi taxawaatee gaar ba la gaar bu ndaw loolu moo fi amoon أنت الرحيم الذي أرجو برحمته أن لا ألاقي ضرا منك يا الله ملك يميني وقلبي سؤل يا ملكي بلا حساب بجود منك يا الله قدست سري يا قدوس مرتديا عني وعنك رديت الدهر يا الله أنت السلام الذي سلمت كل من عيوب نفسي بتي منك يا الله يا مؤمن في جنابي در محكدر وهب لي الأمن في الدارين يا الله وبالمحيمين بسحد استرائك ما قد بيت سرا إلى الجنات يا الله أنت العزيز الذي أبقي بعزته الإنس والجن والشيطان يا الله أنت العزيز الذي أبقي بعزته عزا يقلد للتكريم يا الله أجبرت لي إنك الجبار دون لقاء كل العداد الذي اخترت يا الله كفيتني كل ذي كبر بلا كلف يا متكبر رلت الكل يا الله يا خالق الخلق بخلق ما عشا أبدا بالبشر والشفي والرضوان يا الله يا بارئ الخلق خذ للنفع دون أسن وخذ لي الأجر للجنات يا الله أنت المسوير خلد للنبي بشرا وسوّرني دون المكر يا الله غفرت لي كل ذنب قد أتيت به لسد بسكري يا غفار يا الله قهرت لي ربي أعدائي بلا سبب مني عبدتك يا قهار يا الله وابتلي منك سؤلا فاق مسألتي هلك شكري يا وهاب يا الله لي خدت أزمان لدي من له عمري وخدت لي رزق يا رزاق يا الله فتحت لي كل باب كنت فاتحه لأوليائك يا فتاه يا الله علمتني الخيب حتى شرت منتبعا أنت العليم الذي علمت يا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ginnaaw bi ni sante yàlla julli ci sangu sang yi Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou xalif général des mourides yàlla na ko suñu borom yàggal fi tamu ànd ak wér waaye tamit noonu la ñuy ñaanalee Serigne Amdi Khady Fall xalif général des Baye Fall yàlla na ko suñu borom yàggal fi tamu ànd ak wér di ñaanal bu baax njabootu Serigne Touba gi yëpp ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi comme niñ koy waxee waaye di ñaanal Serigne Bassirou Mbacké di xalifa Serigne Saliou yàlla na ko suñu borom yàggal fi tamu ànd ak wér di ñaanal bu baax tamit suñu sang ba Serigne Cheikh Saliou yàlla suñu borom dolli yërmandeem
fa mu ne si barke borom Touba waaw di siyaar bu baax Serigne Khalid Mbacké di xalifa maam Thierno si kaw suuf moom yàlla na ko sunu borom yàggal te mu ànd ak wér waaye borom Daaru Marnaan Serigne Koso Mbacké mu Serigne Abdourahmane maam Thierno Birahim yàlla na ko sunu borom dolli tawféex si barke borom Touba Serigne Abo nag mu Serigne Abo mu Serigne Fallou tamit ñu ngi koy ñaanal ak njaboot Serigne Touba gi yëpp lim da ngay juum ndax boo tuddee Serigne Mountakha rek tudd nga ñëpp waaye soxna Saybata Aydara bintu Mouhamada Abdullah Al Yaqin yàlla na ko sunu borom yàggal fi te mu ànd ak wér rakkam ja soxna bintu Shukura yàlla na ko sunu borom yàggal fi te mu ànd ak wér di ñaanal kilifa diine yëpp waaw seen Mbay Si Mansour xalif général Tidiane Cheikh Maye Niass ak waa Léona Niassène waa Canaba waa Layeni waa xaadir ñëpp daal képp koo xam ni rek yaa ngi dégg suñuy kàddu rek yàlla na suñu borom defal la tawfeex waaye Yakhine TV tey ñu ñëwaat fii si Daaru Marnaan di topp taarixu ku tedd ki Serigne Touba Khadim Rasoul barki démb ak Njaay lañ fa jugee biñ fi jugee gis ngeen ñu waxtaane si guy gi nekk si buntu kër gi waaye gis nañ seen taxawaay ak ñu ko seetaan ñëpp ak santaat gi ñu sant ndax xam li xew Daaru Marnaan tey nag ñu ñëw fi mooy lundi le 15 juin 2026 tey si lundi bi nag bi ñu ñëwee tey xam naa ñu ngi toll si 9h ñu jóge Thiès ñëwaat fii pour gën a leeral li nekk fii si Daaru Marnaan waaye nit boo bëggee lu la leer da ngay dem fa mu xewee nga daal di koy wane nit ñi xam ni kat lii fii la xewee ndax du ñuy wax rek di sa yam mais dañuy jaral ñu déplacé wu ñëw ba fii sëñ Abdou moom mii sëñ Abdou Ba moo nekk si kër gi sëñ Abdou ñu ngi lay siyaar. waaw yàlla boole yoolub siyaar ni ngeen def it ni lañ ko bëggee rek ndax barab la fa nekk fii nag moom day ndigal loo xam ne nii moom wax dëgg yàlla dafa mel ni dafa rafet ndax nit ki fu sa waajur nekkoon bu la fa yàlla tegaatee rek loolu moom teg bu dëgër la fii nag moom yàlla dafa dogal maanaam ku ñuy wax Baye Makhtar Diop moo fi nekkoon maanaam ci jamono yi sëñ Fallou maanaam ba yàlla dogalee mu dem bëgg mag dal ko lañ fi indi sama baay at ma nag xaw ma ko waaye jamono jooji la ñuy wax ndeetey nag yi fi xewoon ñu di ko wax amataas maanaam jamono yooyu la yàlla dogal sama waajur yeewi ko ci daara ji ci daara yi sëñ Fallou la nekkoon mook sama waajur ak man mi yàlla dogal maanaam bi nga xamee ne nii sëñ Fallou nelew na la ma sëñ Modou Boussa Dieng jël si waaw bi fi sama waajur bi jógee nag yàggut mook Alaaji Baara ñoo fi jógee ndoo talaata ak àllarba la ñu rawante kon jamono jooju ba tey la ma sëñ Abo delloowaat caabi digal ma nekk boo ba tey it maa ngi ci ndigal li rek daanaka aw ma fenn soxla ndax ndigal li rek ndax murit ci boppam ndigal ci boppam mooy saafaraam laa defee man saafara si mooy sama hôpital mooy sama paj boobu ba tey maa ngi fi nag macha allah ni ñaan yàlla sunu borom gën la fee yàggal ndax koo xam ne nee na jamonoy Sëñ Fallou la fi waajuram bu góor nekkoon ñu teg ko fi waaye bi Sëñ Fallou làqoo si Zaire Sëñ Modou Boussa Dieng daal di moo fi tegaloon waajuram bi mu fi jógee nag sëñ Abo xalifaam moo ma fi tegaat ci ndigal waaw ne ma daal waaw ne ma la nga xam ne nii moom sëñ Modou Boussa Dieng da ko defoon ba fa maanaam Alaaji Baara ba ko fa nee na sëñ Abo da ko yokk waaye du ko wàññi li ma jox caabi yi loolaa ma fi macha allah moom mi nag moo nekk fii si Daaru Marnaan fii si Serigne Touba nekkoon xam naa nag bala ñuy sori muy basang yi ñu doon laajte wax dëgg yàlla si biir bu gàtt ndax ñetti fan la bañ fi jógee léegi yàggul fexee nañ jënd bal bi 3 tri mooy bi ñuy lem ñett te bu baax bi la qualité bu baax bi la moom la ñu indi tey waaw pour leeral mbokku taalibe yi lan dajale woon indi nañ ko fii te ñaan nañ yàlla tamit ñu gën koo yokk waaw noonu tàmbali rek waaw waaye dañ koo bëgg yokk bi ñu indee basang yi si lan sa xel lan la njëkk a dem maanaam damaa jàpp ne barab bi sànce la ki koy defar maanaam yàlla dogal na moom ak yaatalam bëgg na defar lépp lim ci sémb lépp bés bu ko yàlla eggalee bees ci feccile rek waaye dee su ko duyati bëgg na fee def loo xam ne yëfi murit moom ndegam jumaa ji la ñuy yokk moom lu nekk rek fas nañ ko yéene yokk dara du fi taxaw ku toog yokk ku toog dolli ku toog dolli noonu la soxna yi nekkee ci waañ soxna su baax bu fekkee ci waañ tey xorom manqué da koy wuti lam ciy def nag moom la ñuy wax dolli waaw moo tax ndugg du doy mukk ndax ku dugg dugal waaw te ko dugal dëggal waaw loolu mooy
maanaam mbir mi fii ci mbirum sëñ Tuubaa bi yàlla dogalee it man ma xool xam ne ku fi dikk ku nekk maanaam ci sànc ngay nekk da ngay toog ci suuf ndax boo eggee ak jàmm daañ ci def lu nekk waaye nag eggagut te ay kilifa ngi fi ñëw ay taalibe ngi fi ñëw ku nekk rek boo dikkee dañ la fee war a lalal dara yàlla dogal nag basang yooyu may laaj kenn laaj loo ma ko wax naa ko ba tey maa seet ne maa fi nekk te jaadu na fi bëgg it taalibe yi ak jullit yi lu waaye def ci kër sëñ Tuubaa gi ndax sëñ Fall daana wax ne fii la ñuy taale kanu yi waaye damaa defe ne fetel kese nit du ko yor boo bëggee ñu taalal la kanu mën nga caa defi bal doonoon ne basang rek lañ bëgg ndax nit ki fu mu nekk da ngay lekk da ngay naan te fayuma weer laajuma sëñ bi dara waaw dama fee fas yéene nekk rek lu ma fi fekk ci xéewali sëñ Tuubaa yi lay doon waaw kon nag sax bu nit yem ne ci basang la rek man ci sama wàllu bopp soxla naa lu nekk borom kër laa ndigal la ma fi teg damay lekk damay naan damay am soxla it waaw loolu it ba tey nañ ko fàttali ko lu waaye indi rek boo ma ko joxee te yàlla tax rek ma boole laa borom kër gi ñun ñi fi nekk tey ñaan ci borom kër gi te sax ci ndigal ndax sëriñ Modou Bousso Dieng daanañu wax ci daara ji bu leen di fooyee tuut tànk yi ndax tuut tànk yéen ñii mag bu ngeen xëyee dem ca tool yi tuut tànk yi nekk ci daara ji nelaw ëpp leen tuyaaba waaw loolu moo ñu ko yëgaloon ba tax ñu am fuñ teg tuut tànk yi booba it sëñ baa ngi am fukki daara ak ñeent jëmm jooji di wax ca daara ja te nekk ca réew ma fukki daara ak ñeent lañ amoon ci Touba Bogo saam yebal am ñaar fukki daara ak nangam daara ju nekk am benn peeru nag wenn fas 1 kilomètre juróomi nit ñaari gone yi womat ñetti mag ñun ñoo koy lijjanti ba am ñetti téeméeri barigo ñoo koy bàcc ñoo koy bees ñoo koy roñ bi jébbal ko sëñ bi maandu ci lii nekk nañ ci Touba Bogo mu sañ ci Touba Aliya ñu nekkati ci loolu mu sañ ci fu ñuy wax Taysir ñu nekkati ci loolu mu sant Kawsara ñu nekkati ci loolu sañ ci saam yebal loolu lépp yàlla nga ma ci boole moom macha allah waaw macha allah kon da lay leer ni kon tarbiya bi def nga ko te jaayante nga ko moo tax nag ñun télé bi du dara lu ñuy def dañuy topp tànk sëriñ bi waaye fu ñu fekk ni war nañ faa mën a teral ka fa ne dinañ ko jaayante ànd kook yéen ñii nii seetaan ndax loolu la ñuy def ci yéen Jolof Daaru Marnaan ba si Baqiya ba si Cees ak feneen ak feneen ndax nin boo yoree loo xam ne nit ci lu baax rek la ñu bëgg da nga leen koy wan ñu si mën di si jariñu kon nag loolu moo waral tey biñ fi ñëwee ñu fas yéenee ko daal di koy indil basang waaye tamit lu jëm si boppam tamit dañ koy jaayante ne ñun Sëriñ Tuubaa rek lañ bëgg te Serigne Touba la ñuy wër képp koo xam ne da ngaa bàyyi sa yitte yëpp ngir Serigne Touba ñun taalibe yi ñoo la war lépp lu war si yow ndax Serigne Touba mooy yabal ay nit pour ñu teral leen ndax man boo xoolee bu ma bàyyee sama yitte yëpp ñëw jóge Thiès indi fii li may indi liñ dajale ànd koog yéen ñii ñuy seetaan kon da lay leer ni loolu Serigne Touba la waaw ndax bu ñu jugee fii dañuy dem si margo bi comme social bi ñuy def percal beeg eau de javel beeg parfum yeeg yëpp dañ koy indi fii nii si barab bi nii waaw te ba tey yéen a ngi xam ne Yakhine TV loolay liggéeyam kon nag tamit bu ñu jugee si guy gi ndax dañoo nekk si guy gi ñëpp am si tawfeex goo xam ni lii mosuñu ko xam am ñoo xam dëkk nañ Touba sax di ma woo sax ni ma lii de mosuma xam ni ba xam am na Daaru Marnaan am na ñoo xam ne nag dañuy jàpp ni ñun dañoo xër si Sëriñ Touba loolu la ñu wax lépp loo xam ne rek njaboot Sëriñ Touba toog na sax rek daan fa jaamu yàlla wala mu fay julli rek loolu dañ koy jox ay war wa loolu lañ bëgg ñu xam ko du lenn ndax Sëriñ Touba yàllaa ko defal loo xam ne rek lépp lu ñu fii Sëriñ Tuubaa teg na fi tànkam wala dund na fi wala nekk na fi rek foofu war ma nañ koy jox war ma lañ koy jox waaw kon loolu ñu bàyyi ko xel waaw na Sëriñ Tuubaa moo ragal yàlla ba sunu borom wax ko ni ko yow dama laa teral akramani la ko wax bi xul wala axat rabbi walam yakul lahu kufan axat najaanillaahu mu kan mi samat tan naa jaxal bi kafaaneel kamat waaw kon Sëriñ Tuubaa yàllaa ko teral kon nag ku yàlla teral
lépp lu mu laal rek ñun loolu dañ cee war a barkeelu gën siy barkee muy ak mu mënti doon muy garab ak muy néeg bu mu daan nekk ak muy barab bu mu doon toog ak lépp loo xam ne ñun Sëñ Tuubaa teg na fi tànk rek ñun murit Sëñ Tuubaa ak jullit yi bëgg lu baax ak ñeneen ñu di jullit sax foofu war nga faa ñëw daal di fay def barabu siyaar ndax loolu lañ fi dese comme ñun fekkoonu jamono Sëñ Tuubaa mais li fi seen bi bàyyi ñun ñu nekk sax xasida yi jumaa yi barab yi mu nekkoon ñu topp taarix yi te loolu moo ñu tax a jóg beneen bi tamit ñu nekk fii si Dakar gi bi ñu jógee si guy gi dañoo ñëw si Dakar gi nag moo nekk nii Dakar gi ban jamono la fi nekk maanaam jamonoy Sëñ Tuubaa daal maanaam jamonoy Sëñ Tuubaa li ci Dakar gi li ci pour bi waaw bii mooy si pour bi bii mooy Dakar gi waaw lii nag ci jamonoy Sëñ Tuubaa la fi nekkoon yàlla dogal nag maanaam jógu fi daana meññ nag bi fi sëñ Modou Bousso Dieng di nekk sax sama waajur yi daana ci wut maanaam mu di ko yóbbu ay bengal waaw tey la dem be xanaa leen lu nekk rek lu yéeg dana mos a wàcc waaw ndax lu nekk ka ko fa indi woon bu demee rek ndeysaan xelam day dal di dem ndax booy dox ci ngelaw booy dox mbub mi du mën a dox waaye booy dox muy naaw waaw ma ne leen ñun murit war nañoo am fayda ju toll nii damaa gis yaar yu ma yéem ginnaaw yàlla muy bu nawet jotee maanaam ci ceebo mi mbott yi dañ yuuxu ba ñàkk baat gunóor yi danañ dikk ci leer yi ba yenn yi yem ci yenn yi ci des di naaw bu yem yi ci des wàcc liggéey ma ne lii ndax màggaluk Tuubaa gi fu waay toll bëgg a ñëw ñii ñëw ba Njaareem ñii di ñëw ba Dakar ñii waaj duñ egsi ñii ci boppam egsi ba Tuubaa li leen di dal leen fi ndax leer gi rek may xool ci gunóor yooyu ba mu mujj ak ma yéemaat Sëñ Tuubaa ci mbiram jar na ko ndegam da koo jaral gunóor yi jaral ko mbott yi ci dégg lu ko raw war nañoo jaral ñun ndax lépp yàlla da koo bind ñuy sunuy jaam ñun waaw yàlla def ñoo def jaamam fab mala yëpp mu def ko muy sun jaam lu ñu ci neex jëfandikoo ci lu leew man foofu laay def les référence ak murit bu dëggu barab bi it li tax booba ba tey ba fi sëñ bu mag bi jógee ba tey ku tooge ko sëñ Fallu maanaam am farlu gu toll ni maanaam féetewoo ko ñëpp di fi ñëw ba am na benn bés maam Cerno dafay jullee si fii am néew dal di ko wax sëñ Muntaxa daa fi ñëw siyaare si maam Cerno ne gees na kër gi de war nañ ko defar boobu yaakaar naa melut ni sëñ Abo beesalaat ko nii yàlla dogal Aroona Kumba Ndoofeen Juuf ñëw jàmbaar waaw dal di ne nag maanaam lii sama maam sémboon daal am na lu ma mënta def waaye bàyyi leen ma defar kër gi sëñ bi ne ko Aroona sa kër a ngoog barki démb ku nekk gis na màggalu le 13 juin mu di ko beesalaat def ci alalam yëpp ku nekk gis na baas bi ku nekk gis na mbooloo mi yal na ko yàlla dimbale ba lim sémba egg ci jàmm ak salaam macha allah sëñ Abo it doon nit koo xam ne nii ku gore la ku baax la ndax kilifa dëgg la kilifa du duggal di génne du dégg li ñuy dugal muy génn kooku sëñ Abo moom jikko joojoo ngeeg moom Abo mu sin Fall waaw lépp lum la xes wax na la ko waaw lu waxantu it déglu leen rajo bi mu ne sëñ Abo wax ba ci njobootu sëñ Fallu sax yombul moom wax dëgg yàlla waaw dañoo dëggu luñ dugg it jar na ko luñ dugg ci lu dugguwut it ñoom ñëpp man maa tarbiyee ci daara ji xam naa leen bu baax a baax ndax maa ngi am ci jamono yi atum sëñ Basiru laa dem daara 66 waaw sëñ Fallu dénkaane ma Daaru Salaam sama baay dem ca daara ji Touba Boko ak sama yaay muy wol bi nga xamee ni dem naa ba yàlla dogal sëñ Fallu nelaw te ndénkaan laa woon sëñ Modou Bousso Dieng toog xalifa yónni sama baay mu jël si ma yóbbu ma Touba Boko booba ba tey 89 laa wàcc doon naa fi jëwriñ fanaan naa fu sëñ bi fanaan it loolu moom yàlla defal na ma ko sëñ Modou Bousso Dieng macha allah keroog bi mu ñëwee benn maa ngi dem Daaru Marnaan fali Abdou Diouf te bu ñëpp gàntu woon it moom bu soobee yàlla garab yi defi xob te danaa jàpp loxoom ba pale ñu bari am na ñoo xam ne nii yéemu nañ lool waaw kanu yooyu mu wax ne maa ngi koy taali ji Daaru Marnaan loolu fi la bi fi sëñ Fallu ñëw it jamono mel noonu mu ne maa ngi dem Daaru Marnaan waaw Jamamadou maa ngi dem Daaru Marnaan waaw Daaru Marnaan maa ngi dem ndax Jamamadou dafa ñëw dal di ne defar naa kaso ca Bakel waaw dal di ne dama fas yéene ku mbaam looti ma lawbe lo fa ñu wax Dramé dal di jëlaat rajo ba dal di ne ko fii bu fi mbaam amoon kon yawa waaw mu dal di ne mu ngi dem Bakel sëñ bi bàyyi ko mu dem mbooloo ma tasaaroo
sëñ Fallu ne ana fas waay muy war waay nañ dem Daaru Manaan waay waaw buuse na dem Bësëri ku ne xam na Bësëri li muy la fa buusee de fii la sëñ Fallu ñëw keroog ba mu fi duggee ci néegi dugg ba mu jaag mu am fere bu mu woone ko ana diw mu ne ko maa ngi nii Mbàkke mu ne ko xoolal ma jant bi bi mu xoolee jant bi mu ne ko waaw Mbàkke jant bi day sono mu ne ko waaw jant mariix jamariix yàlla dogal na defe naa jamoomee ca kaso Bakel ba moo ko njëkk a léemu kon li wolof Njaay di wax yéene néeg la borooma cay fanaan yàlla na bu mu doon ay borooma cay fanaan yàlla nañ ci yàlla musal kon yéene sëñ Tuubaa ji nangu naa borom yëpp fanaan ci lii boo déggee ma di ko wax dama yéene ne kenn ku ci nekk tey waroon ngaa dox ba dem fu sëñ Tuubaa amee juróom benn weer yu mat sëkk di julli ji ca jàkka ja maam Ceernoy liqaam ñuy del si fii waaw kon loolu damaa defe ne maanaam ñëpp war nañoo am yéene jooju léegi nag looloo tax ci kattanu yàlla maanaam ma di ko siiwal jamono ji léegi doomu adama lépp looy wax lu nekk na nga am foo ko teg man daal teg nañ ma fi ci ndigal bëgg naa njëriñ lu ma fi fekk lu nekk ma jëriñoo ko kër gi jëriñ ci taalibe ndax basang gi tey doonoon ne ci kër gi rek laa koy yemale jàkka jaa ngi fi barab bi daaraa ngi fi ba ma ko mosee am damay fab lii dal di ko dugal ca daara ji fab lii yóbbu ko ca jàkka ji fab lii yóbbu ko ci fi magi xasida yi toog li ci des ma bàyyi ko ci kër gi ku dikk bés boo toogee buñ la fi lalalee da nga xam ne nii la nga fi defoon a ngi ma bëgg it mu doon sun seede lu fi waay teg rek ëllëg bu fa nekkee na la wér na bu yow mal xayaame buñ dekkaloon mbirum sëñ Tuubaa waay sa alal joojee bu dekkee ak sa jëf joojee da nga sant yàlla doy nag ñaan macha allah waaw toog ci sa néeg nag di ñaan ndegam mooy jàpp néew bi ñu ñaanal ko mu dem yow mal xayaam nee naa kon ñu téléphoné fee muy wuy ji ay réew defe naa lu waay jëf rek war nga xam ne da nga ko jot ëllëg macha allah jërëjëf ginnaaw loolu mooy garabu daqaar gi ñu yor ko nii xas maa ngi nii waaye ban bi nag moom moo nekk si pour bi mooy lii ñu gis ni yor nii léegi lan nga ñu mën a wax si daqaar gi maanaam daqaar gi lu fi sëñ bi bàyyi woon dama leen di wax ba tey ne ki fi limu lamuy lafa lum fa loolee lafa loolee la fay kon nag lii ku ko fi gis ku nekk na nga mel na ni gis nga lu fi sëñ bi seetaanoon te yaakaar naa sëñ Tuubaa fam nekk ba ni mu fi jógee lu fa motta seetaan du ko seetaan kon nag ñun képp lu waay di seetaan lu nekk seetaanal li fi sëñ bi doon seetaan te di ci fas loo bëgg waaw fii nag maa ngi ñaan ci dara ji yàlla ak yonent ak sëñ Tuubaa mi nga xam ne ni moom la yàlla dogal sunu maam seede fi sëñ Tuubaa ñun ñu dëkk Jaxaaw Siin juddoo fa yàlla dogal maanaam sëñ Tuubaa booleetu ñoo ak Cheikh Mamadou Fadal ñu di ko tarbiye ba am ngërëm macha allah loolu moom sëñ bi sëñ Modou Bousso Dieng bam ñuy wàccee dafa ne am ngeen ngërëmal yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa ak sëñ Fallou Mbacké lépp lu ngeen dëngal bu soobee yàlla danañ ko duy bu leen ragal macha allah kon loolee laay ñaan ci dara ji liggéey boobee ñu doon liggéey képp ku ma fi defal teraanga man maa ngi ñaan ci dara ji yàlla na nga bokk ci teraanga jañu sëñ Maodo Moustapha Falilou terale macha allah macha allah maanaam xas mi maam am na ñu doon ko jëfandikoo comme yéen yàgg ngeen si kër gi ñu doon ko jëfandikoo ay jamono ak yéen njëriñ ngeen doon maanaam itam am na mu ma ne ba fi ku baax kiy nekk nee na saa buñ bëggee ñu defal ñu dara ci pour bi rek dañuy nekk ci daqaar gi maanaam di yëngu ba mu jaag dégg naa mu jékki-jékki dal di yebale fere na dem leen liggéeyal leen ca xéwal yooye daa mel ni gone yi dañoo bëgg ci xéwal yooye gone kon tey magama ko nettali waaw kon fii daal ci lañ doon liggéeyal sëñ bi lu mu ci soxla ci lañ wëlbatiku it maanaam wax dëgg yàlla bi fi sëñ Fallou nekk it ñu di ci liggéey ku ñuy wax Baye Ma Anta Diop moo fi nekkoon ba mu fi jógee ñu teg fi ku ñuy wax Baye Seen Lëy ba mu fi jógee ñu teg fi ku ñuy wax Baye Fall Baye Maam Say Fall ñoom fii ci Mbusoo bi ñu di ko wax Baye Fall Lamar Sees moo mujj nekk fii macha allah waaw jërëjëf pour bi moom yan taarix ngeen ci mën a nettali maanaam taarix it mooy dama jàpp ne lu sëñ Tuubaa fekke ñu di ko ci defal teraanga kooku mel na ni moom maanaam mënta doon doom du dëgg waaye maam la suuf si moo ñu fi jiitu moo fi jiitu maam Adama ak maam Awa kon fii li fi sëñ Tuubaa wëcc lu nekk muy suuf seeg pour bi ci maam yi la maam yi fi sëñ Tuubaa wëcc ci la pour bi bokk biñ fiy liggéey itam ba tey
maanaam biñ ko dindee nii rek lañ fi liggéey tudd waaye dañ daan def maanaam lu fi xew ci màggal gi ñu di fi liggéey sëñ Moustapha am sëñ Abdou Khadir koor gu jot balaa wàcce kaamil yi fii la koy liggéeyloo waaw kon lii rek a tax maanaam liggéeyatuñ ci waaye buñ ko defaraatee ak jàmm day dellu ci di liggéeyal sëñ Tuubaa kon macha allah kon barab bi daal moom Dakar gi si jamonoy sëñ Tuubaa la di tawféex rek maam keppaar gi ci toog nii rek taxaw nii rek di si barkeelu rek ndax loolu day tawféex waaw day tawféex boo déggee Arona maanaam ne yaar yi dañ ko fee bëgg a def symbole mbul gee ñu fi bàyyi dañ ko fi bàyyi àdduna yàgg-yàgg ndax mu doon symbole yàgg fi Dakar gi dañ koy muur warmaal ko mu nekk fi rek moom bu dee ëkk it na fi nekk rek ndax li sëñ Tuubaa moomoon boo demee Ngilem bu tey la fa sëñ bi wàcc kenn ku ne xam na ko sëñ Tuubaa it ndeysaan war nañu seetaat suñ bopp te góorgóorlu dama ne buñ doonuk saxaar ñun wago yi war nañoo xool ndax ñu ngi ci waaw buñ doon saxaar damay wax ndax ñun wago yi war nañoo góorgóorlu taq ci saxaar gi ndax saxaar gi daal damaa gis liñ ko digal mooy bam sosoo ba tey raay bi gaar bi kenn déggagut saxaar bu raay wala bariwut waaw ndax day topp ndigalam raay bi altu bi gaar bi man Daar Salaam bi ma fi ñëw raay bi fi mu jaaroon booba Daar Salaam réewagut maa ngi fàttaliku bu saxaar gi mosaa jaar foofu benn muuma bu ñuy wax Assane Guèye Assane Ndiaye moo daan taxaw jël drapeau bi tàllal ko ci altu Daar Salaam bi saxaar gi taxaw kon loolu yàgg na bu fi taxawaatee altu bi ci wetu Daaru Marnaan dafa am benn saxaar gu fi jaaroon fiir piccum sëñ Abdourahmane miñ daan wax baax bi mu ko fiiree sëñ bi dal di ne lu def lii ñu ne saxaar gee mu ne waaye bu fi ñëwatee na fi taxawaay loolee taxoon altu Daaru Marnaan ci gi gis gee am yàgguta daanu bu fi taxawaatee gaar ba la gaar bu ndaw loolu moo fi amoon kon ñun damay xalaat léeg-léeg damay toog ba mu mujj ak ma ne ñun te ñoo am fayda ju toll ni doon ci wagoy saxaar yi te ñoo amaat fayda ju toll ni Kébémer fu mu jaar la cay topp yaa koy gis macha allah lu mu rom mu topp ci yal nañ mucc ci nag la koy topp ba mu jeeg mu toog nangootu la dem ak la koy topp dëgg la maanaam dugg feneen waaye la koy topp ba fa ñuy mujj a gisee Kébémer rek yal nañ bokk ci loolu ñun taalibe sëñ Tuubaa macha allah barab bii daal sëñ bi nit mënu ko wax ba mu jeex fi la sëñ Tuubaa dëkkoon fam dëkkoon ku ne xam na ne suul fi ay gaal suul fi ay téere suul fi ay xaalisu ngurdu ba ñuy bañ ku fi gas sax ndax jot loolee Dakar gi ñu daan ci jambal sëñ bi ak laaxu Dakar la daan lekk sëñ Modou Bousso Dieng sama baay wattal na ko ci mu jamb xam nga li gën a wér mooy damaa fekke waaw bokkul ak dañ maa wax man nag damaa fekke waaw macha allah fii la sëñ bi daan def piliyaan it njoowaan maanaam bu ñuy liggéey kër gi moom sëñ Modou Bousso Dieng di fi toog daaw fi jógee fu jamono xocce sëñ Modou fii lay taale si kanu yi fii daal mooy taalukaayu kanu yi dama ne ku bëgg ñu taalal la ci kanu yi indi fi sa bal ñu roofal la kanu yaa ngi fi de waaye nag bala koy taal jërëjëf Sëñ Abdou macha allah di rafetlu kàddu yi macha allah Sëñ Abdou wax dëgg yàlla di rafetlu maanaam yëg-yëg bi nga am di ko leeral fii si barab bi te xam ni li tax ñu indi ko di ko leeral lenn képp la nit ñu xam ni Sëñ Tuubaa yéene leen jàmm waaw yéene leen jàmm yéene leen lu baax waaw kon xay gi moo nekk nii xasum Dakar gi moo nekk nii xasum Dakar gi waaye lii nii si pour bi la nekkoon si biir pour bi la jóge waaw pour bi jógewu fi mais dañ nekk si chantier bi mais après yooyu yëpp dinañ ko delloo si waat si kàttanu suñu borom tamit fii ñu nekk nii rabbi bi maa yasiraw fii la ko Sëñ Tuubaa taalifee waaw rabbi bi ngeen di jàng fii la ko Sëriñ Tuubaa taalifee fii la ko bindee kon waaw ba tey maanaam dégg naa defe ne ana ko mën a jàng sindiidi te sellal ko am góor gu jóg ngal li ne mën naa ko mu ne ko jàng ko bi mu jàngee bi àgg ci maanaam wa asbilana alayna rabbi afiyatan wa dammiran kula a daahintu li rubbina xabla lu sool lanaa yàllaaw ci la ko sëñ bi ne ko bàyyil daañ dem ci jàmm daa ñëw ci jàmm àggaleel xasaadi góor gi doog a eggale xasaadi fii la woon macha allah si ndiidi bi am na solo tamit fii nii la Sëñ Tuubaa jugee dem gànnaar ñëw naa fii dem naa gànnaar dem naa Ceyeen man mii di wax ak yow at bu jot
damay dem gànnaar Thièyeen fan yëpp maa ngi fa si liggéey maam Kumba Demba Sow bi waaye bi ma ñëwee fii ndax fii la Sëñ Tuubaa jógee 1903 dem gànnaar bi mu demee gànnaar Sarsara diggante 3 ba 1907 si la jógee 1907 dem Thièyeen Jolof diggante 1907 ba 1912 waaw 1912 waaw ndax fee 1907 la fa gànnaar 1907 la fa jógee waaw kon dal foofu da lay fii la mujjee jaar tamit fii la mujjee jaar waaw bi mu jógee 1912 fële après si la dem fële Njaareem waaw fii si la dem Njaareem dégg naa fii ci Dakar gi am na bi mu jógee ca jàkka ja ne sama borom yëgal na ma ne amatuma ndigalul jaaraat sama kër dal di wuti gànnaar dégg naa am na loolu jël na ko ci yére yi dal dina demal yóbbul ma ko fii ci Dakar gi tey Dakar gi waaw ndax mu wone fii laa gënoon a bëgg ci fépp fu ma nekk waaw fii la jëlee woon ay kiyam yóbbu ko waaw ay bagaasam la fi desoon ci bagaas te nekk Daaru Xuddoos tey nag bi sëñ Modou Moustapha toogee xalifa ci la ko jël waaye liñ fi suul ci boppam yaakaar naa bari na lool macha allah kon mi ngi noonu mi ngi Daaru Marnaan fii si Touba di topp taarix yi xam naa si sindiidi bi rek nga ni kiyal tunde mu gàtt rek waaw auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ma barkeelu ci sindiidi bi ndax képp ku ko yëg rek fekke ba ko sëñ Touba jàngalu fii auzu billahi mina seytaani rajim yàllaaw bil Mustafa sindiidi yàllaaw wabi khalilika Ibrahim ya Allah bil Mustafa sindidi ya Allah wabi khalilika Ibrahim ya Allah wabi kalimika mutazalin qularin wabi suhbin wa'is Maila ya Allah wabi Sulaimanano in Yunus al-Yasain wa Zakariya ya Yahuda ya Allah yal na yàlla dimbali jaam yëpp macha allah waaw day mel ni ñi ngi si wàccaayu Serigne màggalu Serigne Abdou Khader Mbacké nekk koo xam ne wax dëgg yàlla day doomu Sëñ Tuubaa waaye fanweeri at ak ñett ñu màggal gi at bi juñ ko def tey la 33e édition waaye Yakhine TV nag ñu jox leen invité d'honneur boole leen si bis bi ndax donte mu sunoo jug si bis bi seen jili mu seen koso mu seen Abdourahmane Mame Thierno Birahim si moom wax dëgg yàlla waaw da ko fii def fii si Daaru Marnaan waaye ñun nag suñu invitation d'honneur moo nekk nii si màggal gi kon nag Yakhine TV la chaîne de la certitude boole nañ ko si liggéey bi te musi see jukk kon nag ñu fas yéene ànd koog ñoom si bisu màggal gi di màggal Sëñ Abdou Khader ndax par exemple si kii bi lañ ñu jox mi ngi ni invité d'honneur waaw ñun si lañ bokk kon nag di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi ñuy suivre rek jàppal ni màggal Sëñ Abdou Khader bi le 19 juin 2026 muy àjjuma bii di jëw si kàttanu yàlla le 19 juin waaw mi ngi nii màggal gi kon Yakhine TV kii la loolu lañ doon leeralaat di ko tamit nga xam ne invitation bi moom wax dëgg yàlla képp ku bokk kër Cheikh Abdoulaye Yakhine soxna say bata ak ay rakam ak saaba yi sëti saaba yi waaye njabootu Serigne Touba gi ñëpp daal xam na ni seen suñu invitation bi daal sant nañ ci Serigne Touba bu baax ba boole gi ñu si boole waaye tamit di jaare di ñaanal bu baax seen jili Mbacké waaw di ko ñaanal bu baax waaw macha allah ku oyof la waaw ku oyof la waaw waajuram wu jigéen waaw sëñ ko so di waajuram bu góor kon moom bete la macha allah waaw yaay Mbacké Baye Mbacké macha allah tamit di ñaanal tamit seen jili Mbacké mu seen Seexuna Mbacké mu seen Abdoulaat di surtout seen Abdoulaat na seen Seexuna am seen Abdoulaat mooy waajuram waaye soxna muy Fall mu seen Ali Fall Mbawar mu maam Cheikh Ibrahima Fall mooy waajuram bu jigéen at bu jot dañ koy def ak moom fee si pencu Paleen waaw ñu ngi koy ñaanal suñu borom dooli ko tawfeex di ñaanal ñëpp jàmm kon invitation Yakhine TV muy parrain d'honneur si màggal gi mi ngi nii waaw macha allah jërë ngeen jëf liggéey Sëñ Tuubaa rek am solo ndax lu baax lu nekk dina la fekk si macha allah jërë ngeen jëf macha allah si ndiidi bi macha allah njàng mi am na tawfeex waaye danoo nekk si jeexantalu émission bi ñu waxaal leen tey jii si
altine bi mu tombeek le 15 juin 2026 tey 10 heures nii ñu nekk fii si Touba Daaru Marnaan pour toppaat taarixu ku tedd ki Serigne Touba. waaye fii ñu nekk nii tamit day bërëbu siyaar kon képp koo xam ni seetaan nga émission bi maa ngi ñaan si barke Cheikhul Khadim yàlla na aaj ju faju gane si la aaj ga àdduna ak alaxira bu taw feexee si barke borom Touba bu dee jàngoro bu fi nekk si yow yàlla na ko suñu borom saafara bu dee looy mbëbët nga war ko yeggale yàlla na ko suñu borom ñoddil la ko mu nekk sa njiglaay si barke Cheikhul Khadim mu agsi si yow ñu nekk si réew mi ak ñu nekk si bitim réew ñu ngi ñaanal ñëpp waa Yakhine TV la chaîne de la certitude waa Daaru Marnaan gi yëpp ñu ma bëgg lañ nag macha allah dañ ma fii fekk ak teraanga sant naa leen baax a baax alhamdulilah macha allah kon waa Daaru Marnaan gi yëpp ñu ngi leen di siyaar tamit seen Abdou Soda moom wax dëgg yàlla ku baax la waaw yitte yëpp da koy bàyyi ndax man ak Sëñ Tuubaa ndax jëmmi Sëñ Tuubaa ndax man fu ma ko woo rek day bàyyi yitteem ñëw moo nekk seen margo ba waaw da amul jotam mais day ñëw si man di lu ma bëgg rek mu ànd ak man si barke borom Touba di siyaar seen jiili mu seen koso mu seen Abdourahmane mu maam Corno Birahim waaye tamit di siyaar bu baax a baax seen alilo mi nekk si margo bi ndax wax dëgg yàlla ku baax la ku bëgg Daaru Marnaan la waaye ku bëgg liggéey Sëñ Tuubaa gi kon mi ngi ni barkeelu bi mooy xas bii muy Dakar gi moom nan xasun Dakar bi fii la Sëñ Tuubaa jóge bi muy dem waaw fii la di waajee fii ñu taxaw nii kon fii nii tamit lii nii mooy pour bi waaw kiiwu pour bi moo nekk noonu kon yàlla na aajo ñëpp faju ba tey liggéey bi ñu ngi si war a taxaw ñëpp ñu ngi si bëgg woo leen si liggéey bi ndax duñu noppi si kàttanu yàlla lépp luñ ci war rek dinañ ko def waaye di gërëm tamit seen Aroona Kumba Ndoofeen Diouf jàmbaaru Serigne Touba la ku bëgg maamam la Buur Sine Kumba Ndoofeen gis nañ taxawaay bi mu def si le 13 bi wax dëgg yàlla ñëpp nawaat nañ ko ñëpp xamaat na ni Sëñ Tuubaa kenn du moom ndax sëtam bi tey ni mu ko def nii ak liggéey bi mu bëgg a liggéeyal maamam si lii mu seddale Sëñ Tuubaa fii ñu taxaw nii kon yàlla na ko suñu borom fay si barke Cheikhul Khadim yàlla na ñëpp am jàmm jërë ngeen jëf Yakhine TV la chaîne de la certitude Yakhine TV ca kaw ca kanam rek ak ku bëgg a mel ne yow xajal leen ñëpp rek yéen yëpp la dugg rek dugg àjjana ñang ci àjjana